boo ñëwee suñu culture ñun Samba ak Demba da ngay fekk bi suñu ko jëfandikoo donte ci culture pël la bay ko waaw amul ma Samba amul ma Demba mu ngoog Samba Surabali si Samba nangam si Samba booy la moom di ab Samba nangam la waaw bu boobaa noonu rek la demee waaw noonu rek la demee waaw. loolu moo la dal ci Njóobalaay. Njóobalaay it noonu la demee donte sama doom yi najaay yi nag ñoom Jóob lañ sant te yéene naa leen ko lool la ma yekk Njóoba waaw waaw. Njóobalaay moom man am njëkkëram moom. waaw mu ngoog. yaakaar nga ko. déet mayen nañ ko Assane Paate mu tos. te muy doom bàjji la. waaw loolu seen sëy ba bàjji la mujj. dina dox soriwul de. soriwul de. lu ko fa jëlee. loolu kay moo jaaxal ñëpp xam nga Assane ak Njóob moom ku xam Njóob xam Assane xam nga ne bu ñu àndee seen ab ànd du mën a yàgg. du yàgg de. waaw. Njóobalaay doon ay nga lim ci ay jikko. yoo xam ne moom bépp jigéen bu mu nekk ci yow. bépp jigéen bu mu nekk ci yow. Njóobalaay mooy safaanu Assane Paate Njóobalaay laa jëkk a way ci Assane Paate man maa wayen Njóobalaay nañ leen xeraw looti ma della way seen góor suñu naa Assane Paate kon Njóob moo jiitu waaye moom damaa dugg ci biir soxna yi jigéen ñi waaw melokaan yi taamuwut te ñu baree bari mu làgg ci ñoom bañ koy sëyaale ñenn ñi ca ngoone la leen toppee loolu ci lañu dugg gis nga ne danga ci fekk jikko yu bari yoo xam ne daanaka ci dëgg-dëgg kenn taamu ko ci soxna. léeg-léeg mu togg mu wax kari te waaw mu ngoog ku lekk am problème waaw mu ngoog yow comme ginnaaw bañ la waree yar jàngal la togg dañ laa bàyyi woon ngay wëndeelu ba mënoo togg boo toggee lu bon ku lekkut nga siñ ko fang jafe-jafe am loolu lu day war la. waaw loolu day war la. loolu day war la waaw. du fóot lu mu fóot mu xal bu paase. mu ngoog télé fóot mënta weesu boo fóotee du jaar yoon boo paasee lakk ay yére ndax jigéen ci yére yi càmmiñam ak yére yi baayam ci la war a jànge fóot yére yi jëkkëram ak yére yi gorom ba ci yére yi yaayam ci la war a jànge fóot yére yi gorom bu jigéen dégg nga bu fekkee nag jamono ba mu ko waree xam xamu ko fa muy mujj rek ñëpp xam nañ ko maanaam dem sëy yóbbaale witt maanaam doonoo koo xam ne ku indaale benn njëriñ nga dal waaw yow daal benn esthétique nga wala nu ñu ko waxee benn haykal boo xam ne rek sangu diw ba leer rek toilette rek abiyaasu rek jeex na waaye li ñuy wax dëgg sëy loolu moom amoo ci sax 1% wala 2% amoo ci dara loolu dafay faral di am ci soxna yi bis nga gis ko ci kër yi. dégg nga ni man Njóobalaay ni mu mel. waaw jaaxal na waaju ko xam. waaw amul ci waa Màkka baas. as ci am su doom Njóoba gisuma ko fa ma juddoo. waaw kay gisuma ci ku mel ne Njóobalaay fa ma juddoo loolu rek laa bëgg a wax. yaa ma dugg. waaw xam naa ni xëy na dañuy tënk rek. xëy na taalif yi ci bare bari am nañ ko sax. waaw waaye daal maanaam taalif. ñu gis léegi ndaw ñu bare bari. di ci dugg. di ci góorgóorlu surtout. ñu gis tamit ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci làkku wolof. ngir yaatal làkku wolof. gisoon nañ ne itam taalif boo xam ne da nga ko defoon ci xeeti sunguf yi nga xam ne wala ay reen yi nga xam ne mën na faj doomu aadama. pajum wolof pajum wolof. gisoon lay pajum wolof moom xanaa da nga ko lëppaleeg jamono rek xam nga ne léegi moom. jamono ji feebar yi bari na. ñu gisoon nga lim ki nga xam ne dafa tooy. ak ki nga xam si ni ndoxum siti da koo jàpp. ak yeneen yu bare bari yoo ci limal yoo xam ne léegi nii moom. bari na lu muy gaar nit ñi. waaw xam naa question yi bari na waaye fi nga mujj rek ci lay jëkk a tontoo. muy pajum cosaan dafa nekk loo xam ne moom la réew mi amoon li ñuy wax médecine moderne maanaa fajukaay yi ñu xam hôpitaux yeeg nangam loolu dafa gane si réew mi maanaam nekku fi woon ci njëkk boo delloo lañ lay wax kañ lañ fi jëkk a ubbi barabu fajukaay di joxe ay sirop ki ñàkk ki garab ba àgg nañ ci di wax ne nekk na fi diir bu yàgg boo xam ne sax daanaka kenn tëddul waaw ndax nit ñi dañoo wéran lool dégg nga kon loolu tekkiwul ne daawuñu wopp axakay ndax kuy dund sa yaram di tooy fa mu koy wopp waaye dafa am nag lu daan fajoo te loolu ba tey jógu fi ñu dem ba yàgg nag mel ni loolu day bëgg a dellu ginnaaw dem na sax ba am ñu koy bëgg a ragalloo nit ñi naam ragalloo gi moom du ñu wax ne xanaa dañ cee namm ne dañ ko war a baax déedéet dañoo war a wax ne kay nañ ko defar ba képp ku sol mbubbam faj tàbbi ci te mënoo xamoo ñu génne la ci mu ngoog
ba daa ñu ci dugg ñoo waaw loolu lépp la loolu moom lépp la loolu moom tëni bu weex bee ci biir hôpitaux ya ak gaa yi ne ci roq yi loolu ñëpp ci yem bis bu set nga dégg koo xam ne ma ngay wuyoo métier moom amut jàng ko xamu ko amu ci benn diplôme ñu ci baree bari dem nañ ciy kaso xam nga loolu moo tax su ko defee nag solo soosu mu am ma gis na it bari na tawat yoo xam ne mu ngi sonal nit ñi ci ay coono yu bari te garab yu yomb yu leen jege di ko saafara ma indi woon ci way woo xam ne dama koy joxoon comme labiré naam dinaa yëngu ci loolu danaa yëngu ci faj nag waaw danaa yëngu ci nit wéré di ñëw nga jox ko garab ba alhamdulilahi rabbil alamin dégg nga waaye loolu dama ko defoon ngir lan ngir saafara ak nasiha labiré comme diine moom labiré rek la loolu rek laa ci jublu woon te it gis naa ne am na jeexit lool yaa ngi nii di ko tudd waaye waxtu wu nekk nit dana la woo tawat sangam ba ma dalee ma jëfandikoo nangam la nga ci digle woon dama ko daal di gis ci sens kon loolu du lu ñuy jël dabbu daaxe rek wax jut nga wax déedéet dañ ko wax mu nekk ay réalité ay xam-xam yu wóor yoo xam ne ñi yëngu ci faj ci wet googu te am ci xereñ bu wóor a wóor ñooñu duñu weddi ma ko waaw duñu weddi ma ko waaw dañ ko nangu waaw macha allah loolu tey moo xam muy lu am solo loolu si Ahmadou xam naa ne dañuy yeneen question yi nag xam naa da nga koo dam je da nga koo boole ba mu bari moo tax waaw waaye li ma ci mën a tontu mooy taalif ñu bari dëggmal nañ ko jamono bii nu toll damay gis ne liñ jàngoon ci tasawuf mooy nitu yàlla ku nekk xaalam day def jeexital ci aw nitam loolu ci laay yëgee ne ndaw ñi ni ñu dëgmale taalif ak ni ñu ko bëggee seen sëriñ sunu sëriñ cheikhul muridin Cheikh Ahmadou Bamba digganteem ak taalif dafa nekk diggante bu am solo boo xam ne occupé na ci ak dundam lu bari nag waaw jullikat la woon woorkat la woon jaamukatu yàlla woon lépp la woon waaye bind moom bu fekkoontoon ni dañ doon séddale ay waxtoom dañuy wax ne li ci ëpp bind la ko jox waaw kon nag jeexit jooju faw muy ñëw ci aw nitam waaw ñuy bind te it boo gisee lii dëggal loolu mooy ndaw ñii di taalif mawhiba bi ni muy ñëwee ci ñoom nga xam ne dañ koy bëgg rek man ko di ko def di ci bind lu yéeme ay taalif yu xereñ yu rafet yoo xam ne du da ngay wax ne dañoo am mustawa bu toll foofu ci wàllu xam-xam wala ci wàllu culture wala ci wàllu nangam wala ci wàllu nangam waaye dañ koy man rek waaw nga xam ne luñ bëgg a wax dañ koy wax mu leer nañ waaw tabaarkalla kon nag loolu mbirum sëriñ bi laa ko jiiñ man te it moom dong laa koy jiiñ waaw ndax man jàpp naa ne man li ma yor man mbirum sëriñ bi la moo tax ma jàpp ne xëy na keneen lu mu yor ci yoon bi noonu rek la demee waaw ci sëriñ bi nga tudd concours yi am ci réew mi ak biti réew ci gox yu fasanti ko mu mel ni lim bi nga xam ne Touba am na ko ci ñi nga xam ne ñoo doon concours est-ce que tamit ñu bare di wax ni ñu doon wax naa Touba dañ fay interdit ñu jàng alxuraan ñenn comme ñenn ci wax maanaam lii moom lii nii daanaka ñi doon def concours ñu ci bare loolu moom bay nal xaw sëy ni lañ koy dugal xam naa doon sax laaj bu aju ci taalif waaye nag comme dañoo toll ci jamono mën nañ cee tontu Touba waxuma Touba waaye yoon wi moo yàgg am tuuma sëñ Touba rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bi ma yaliqu bi loolu ndigal la woon lu bàyyi ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jàkkaarloog wolof yi nag da leen a wax ne leen képp ku fi jàng dong indi woon na nga dem seeti ñu xeetoog loola maanaam ñoo xam ne jàngale rek la ñuy def waaye koo xam ne nag yoon wi naaw fas nga ci yéene aw ñëwal nu ànd dem waaye lu bari ci nit ñi dañ ko caa teg tuuma ju rëy daal ne moom ko tas na daara ja sëñ bi mësta tas daara mësula tas daara kuy samp daara doo tas daara at yu néew ci ginnaaw murid yi amuñu xam-xam murid yi jànguñu loolu daa wees na ko dégg nga ñu dem ba yàgg lépp luy xam-xam ku ko bëggati yi da ngay ñëw ci murid yi waxuma ngir parparloo damay wax rek réalité yi li nga xam ne moo fi nekk man uma jafe-jafe parparloo yooyu uma ko dégg nga loolu déggoon nañ ko te loolu nopp bu ko déggul fanaanul ci réew mi murid yi amuñu xam-xam ay jaay lañu xalaf lañ man dañoo reen ñu dem ba téere yi bind ci lislaam ci réew mi bu ñu ko seetee ñan ñoo ci ëpp lu ñu bind dañuy wax ne murid yi la téere yi bind ci yeneen fànn yi jëm ci xam-xam itam kazalika ni ki noonu kaamil yi bind ci loxo nga xam ne ba wut menn réew ñun ñu noo ko moom
suñ xat bii ci la ñu dagg set ko am suñu mbañ fàlla ak suñuy ndëj ak ndëpp ak suñuy lépp dégg nga bind ay kaamil man de kaamil yi ci móol ci réew mii xawma ci benn kaamil bu murit bindut tàmbale ko sëñ jëmb sëñ Amidun Lo sëñ Abdou Lahat son yi bu téere kaamil yu siiw yi yéen móol di ko tasaare di ko jàng ci réew mépp xawma ci kaamil bu murit bindut dégg nga ñu dem ba jamono indi concours alxuraan doomi réew mi doomi région bi doomi dëkk bi di génne fii ci dëkk bi dem di jël raw gàddu ko dellu si waat xam nga ne juróom-benn fukki réew li xew tey Dubaï juróom-benn fukki réew ak ñett wala jàpp naa du ko sori daje di xëccoo leen ndam doomi Sénégal joo xam ne xale bu ndaw la dégg nga Alaaji Cheikh Dia jël fukk ak ñeent waaw léegi da doon jàngal alxuraan ci kanam si Muntaxa fa la ma fekk day jàng ba nit ñi di jooy ndeysaan alxuraan ju neex ju yéeme maa ngi seetaan ci concours bi rek daa bi daay al alami waaye nan laati ndeysaan borom xam-xam bu mag ci réew mi ko ñëpp ko ci àdduna bi ko ñëpp xam ci àdduna bi muy wax ne muy giñ ne maa ngi giñ ci yàlla dellu di giñ ci yàlla ne sama bët mësta gis sama noppit mësta dégg ñu mokkale alxuraan ni doomi Sénégal yi loolu moo ko seede àdduna bépp jot nañ ci loolu fi mu toll waaw loolu moom moo ko seede loolu nag muy dëgg donte moom mësta ñëw Sénégal waaye teewee naa concours yu bari la wax waaye mësumaa gis ku leen gën a mokkal dégg nga te li ëpp ci ñiy mokkal di dem di jël ndam laak raw gàddu ba ñëpp dañuy dellu si waat Touba mu ngoog yaa ngi may dégg concours bi amoon ci Abidjan